informations wallaay Asim jaaraama Dakar Dem Dikk jaaraama monsieur le ministre Zal Malick jaaraama Assane Mbengue le directeur Dakar Dem Dikk Naby Vision ndax màggal gii ñoo ko bokk nañ ci ñi ko defar ndax ku yóbbu 25 junni ci ay nit ba Touba ci confort bu extraordinaire avec une prudence extrême avec zéro xoosu zéro accident ñuy wax macha allah yal na yàlla sàmm leen encore ba ngeen ñibbisi avec zéro xoosu te di ñaan bu déwén jotee ñiy dem Touba genn wàll gi ñëpp Dakar Dem Dikk mën leen a yóbbu indiwaat leen géwén ko ca topp ñu mën ko def gouvernement bi mën a jël en charge transport population bi ñëpp ñuy dem Touba incha allah ak train yoo xam ne si déwén dina mën a ñoŋal aussi transport ba Touba macha allah yal na yàlla yokk yaa jëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi jamian wa barakaatu. ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokk patriote yi di am benn jàngat boo xam ne dañuy taxaw def ko muy taxaw seetlu ci suñ mbokk yi nga xam ne ñooy chauffeur si ak waa Dakar Dem Dikk di nuyu bu baax directeur bi Cheikh Assane di nuyu ministre ci tëlam muy Cheikh El Malick Ndiaye di kontaan trop ci ñoom di wax sant nañ yàlla bu baax a baax parce que ku santul doomu aadama bi doo sant yàlla mukk ci àdduna mais dañoo gis Dakar Dem Dikk ñi koy dawal ay nit lañ ay oto lañ yor xel lañ yor di xalaat. Naby Vision. dañuy daj coono comme ñu ko yeneen chauffeur si di daje mais gis nañ ñu def 550 départ yóbbu 25000 personnes yóbbu leen ci jàmm te kenn amul xoos-xoos dañu am ay oto lañ yor dañuy dawal ko yeneen chauffeur ni ñu koy defee ñu ngi ñaan yàlla comme ni mu amee ci dem bi yàlla na amee noonu ci ñëw bi. bu kenn amul xoos-xoos incha allah ñëpp dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm 25000 personnes yóbbu nañ ko Touba te gisuñ ko ci am xoos-xoos ñu ngi sant yàlla bu baax nag ci loolu di wax ne kenn mënul yàlla rek moom moo mën waaye nag ndimbal da cay fekk loxol borom yàlla da bay sa tool te bu doon yeneen chauffeur si la comme ci ñi ma ko sañ a wax yaa ngi dégg 7 morts 12 morts 20 morts nangam kon lan mooy problème bi ñu ngi ñaan ministère bi rek mu def ko noonu ci gàmmu bi incha allah ñu dem Kaolack ñooy toxal ay bis comme niñ ko defee ni Touba bi ñi nga xam ne ñoo jëm Tivaouane ak fu waay mënti dem ci Sénégal njaay pour gàmmu ci yombalal la ko incha allah comme niñ ko yombalalee si mbokku murid yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax El Malick ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi am na solo yal na yàlla taxaw yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla aar leen yàlla defal ko seen président wala suñ président ñun ñëpp muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak suñ premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak mboolem membre gouvernement bi yëpp yal na yàlla defal leen jàmm defal leen gudd fan defal leen tawfeex ba loxo yu bon yi nga xam ne fa lañ jëlee Sénégal gii teg ko seen loxo yu warkeel yooyu yal na yàlla méngale suñu mbir yëpp ci zaahir ak ci baatin Sénégal raw ci àdduna bi yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Naby Vision. jërë ngeen jëf. salaamaaleykum wa rahmatullah waa Sénégal ginnaaw bi màggal gi jàllee ñuy nuyu mbokk yëpp di ziyaare ñëpp di kontaan di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal askanu Sénégal yëpp di masawu ñëpp di jaale ñi nga xamante ne wax dëgg yàlla seen bakkan des na ci màggal gi di masawu ñi nga xamante ne am nañ ci ay coono ak ay jafe-jafe di wax le ministre du transport El Malick Ndiaye ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la ziare di la wax ne yoon bi pour man leer na de sincèrement pour transport bi tegu ci yoon yaakaar naa ne toutes les voies sont tracées
comme li ma doon wax rek li passé Sénégal ñaari transport moo fi am ñaar bu jaar yoon ak bu jaarul yoon bi jaar yoon ñëpp xam nañ ko bi jaarul yoon ñëpp xam nañ ko bu ñu demee ba décliner ñaata bus ñoo départ ci màggal gi transporter tant de personnes mu leer nañ dinaa ko bis def ci affiche bi ñu ne 0 accident. Naby Vision. ñooñu lañu war a dooleel jël doole ji yëpp teg ko ci kaw transport boobu te xam ne transport boobu moo amal njëriñ boppam amal njëriñ askan wi ndax lii ñàkk seeni bakkan ci transport Sénégal te 97% li ko waral yëpp indiscipline lu chauffeur yi la te jëluñu ci benn matukaay transporteur yi li ma waxoon rek renouvellement parc automobile Sénégal mënul ñàkk modernisation du transport mënul ñàkk loolu ala kulli alin El Malick Ndiaye boo fekkee ne bëgg nga affaire bi dox il faut loolu am dinaa ko waxaat comme li nga ko waxoon Kër Massar imagine leen Kër Massar garage bi ni mu toll tey soo fa demoon ba gis garage bi ni mu mel ak ndox amul ay toilette amul dara clients yi nekkuñu ci benn organisation pëccëxoo ah total nga dugg ci biir garage yu tata bi nga gis organisation bi fa am mais bu ñu bëggee defar mais nañ defar yomb na mais mënuloo gis ñaari yoon bii jub bii dëng ngay am ay xel ñaar il faut gouvernement bi jël seen responsabilité askan bi topp seen ginnaaw te xam ne lépp lu am ñu topp ci seen ginnaaw ñu assumer seen responsabilité population yi jàppale leen parce que population yi sonn nañ ci transporteurs yi nga xamante ne dañoo takk buum ci suñu bakkan di ñu xëcc fu mu leen neexee loolu ça suffit dafa doy. Naby Vision. ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziare. ci transport d'abord 550 départ ngeen def 25000 personnes dem sain et sauf ñëpp àgg ci jàmm ci Dakar Dem Dikk paas yi wàññeeku am na ñu bëri ñoo xam te ni sentir nañ ko seen poos 10 000 nga daan paas pour dem Touba wala 15 000 ñu fayeeku la 4 000 yóbbu la ba Touba sa poos am lu ci ne sa kanal sa poos yemuñu foofu képp ku wax dëgg rek te yàlla tax xam nga ni Touba ndox ma nam fa demee ren musu ko ni demee ci màggal am na robinet yoo xam te ni daan nañ toog ay ati at duñu xelli waxu balaa xelli biir màggal ren gars yi lu ñu def ci ndox ren niñ ko waa Touba doon jooyee ñëpp xam nañ ni demewul noonu mbeddi Touba yi daan taa am na mbedd yu bëri yoo xam te ni kër yoo xam te ni dañ ko abandonné woon ren dañ ko abandonné woon màggal nit ñi dañ daan tasaare seen doom yi li may wax ni lu leer naññ la dañ daan tasaare seen doom yi yóbbu leen ci yeneen kër ñu dali fa ndax ndox ren kër yooyu yëpp amul ndox ndax gars yi liggéey bu am solo bi ñu def dañoo jël état bi yóbbu ko Touba avant màggal bi gars yi liggéey bu am solo moo tax ñu gis résultat yi nii ci courant même chose état bi jël 800 millions def ko ci hôpitaux yi foo xamante ni sëñ Bass Abdou Khadre moo ko waxal boppam 200 millions la fa état Macky Sall daa def 800 millions ci hôpitaux yi pour que ñu jël ni pèlerins yi en charge ku ci feebar ñu faj la gratuitement pendant 5 jours état bi jël lépp def ko ci màggal gi du Dakar Touba la. Naby Vision. gëm na benn rajo bu ñëw jël benn communiqué bëgg a jaxase askan wi gis nga avant màggal réunion bi nga xamante ni gouvernement bi daf koy def ak ñi nga xamante ni ñooy organiser màggal gi ñun leen lii lañ soxla ci màggal gi lii ak lii ba ñu waxtaan ba tënk gars yi dañ ko satisfaire presque à 100% munoo wax 100% ndaxte màggal gi tey la foog nga xaar bu suba ak gannaaw suba mais fii ñuy waxee nii presque à 90% gars yi satisfaire dañu lépp demande yi liñ leen jox ngi leen lii ngeen bëgg xalif général amul dara lu muy bëgg ci état ci nguur gi te du woo kenn wër lii la bëgg gars yi def ko amut donc manipulation naan ay lii ay ganu diw wala ganu diw bi muy ñëw dañoo lànk état bi ni lii ak lii loolu du dëgg loolu amut te dinañ ci ñëwaat ak explication yu gën a leer dama ni màggal gi Touba la du Dakar ay junniy sénégalais ñoo jóge fii jël seen avion wàcc Dakar dem seen kër yi continuer dem màggal yi dëkk yu bëri am na ay maison des hôtes ñoo xam te ni pour ay gan la màggal gi Touba la du Dakar donc am na yoo xamante ni manipulation du jàll te dinañ ci ñëw ak détail ak plus de détail mais manipulation yi ngeen nekkee ni du dem suñu màggal du ngeen ñu ko yàqal résultat état boo xam ne bi mu ñëwee léegi ci 4 mois la toll am résultat yi mu def ci màggal bu leen dinaa fexe ba ndox dootul manqué Touba wala inondation dootu amati bu war ngeen ko gëm ndax résultat yi ñu def ci 4 mois bu ñu leen waxee ni màggal dootu amati Touba dootu amati ndox ndax ñoom xam nañu bu baax a baax
ni waa Touba melti ñoom Touba mooy base patriote. Naby Vision. Touba mooy base patriote te loolu président Diomaye xam na ko président Ousmane Sonko xam na ko fooyee wuñ ko donc manipulation du jàll.